procès Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang renvoyé jusqu'à 30 mars audience spéciale lan nar a amale audience bi le 30 mars tey jii lan woon ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko njiital Pastef mu nar a wuy ji coow li nga xam ne doxoon na digganteem ak kii di Mame Mbaye Niang Ousmane Sonko dañ ko woolu moom moo tuumaal Mame Mbaye Niang affaire yi Adji Sarr bi Ousmane Sonko dafa waxoon ni lii yëpp complot la projet bi complot la ñëpp ni ko Ousmane Sonko lii complot la waaye lii moom moo tuumaal Mame Mbaye Niang tuuma nag boo ko defee yow yaay indi preuve ki nga tuumaal que ni lii ma la tuumaal fii laa ko teg preuve yi laay indi nga xanaa loolu jërul askan wi génn leen wala génn leen ngeen manifester donte yow yaa tuumaal waaye damay wax nit ñi pour ñu génn manifester mbokk yi loolu nan lan ko mën a tuddee bu fekkente ni yow Sénégal rek moo la ñor bëggoo kenn am ay gaañu bëggoo kenn ñàkk liggéeyam yow nga ni dan laa woolu yaa tuumaale ba pare ñu woola nga ne askanu Sénégal génn leen ci mbedd mi jaamaarloo ak takk der yi ba nit ñi di ci am ay gaañu ñu di ci yàq seen liggéey ngeen gis kii gaaroon otoom jëndee ko 3 millions 500 ci li mu wax tëdd këram ñu woo ko téléphone ne ko sa oto bi taal nañu biis ban taalaale sa oto bi moom noonu la ci toll te mu jëndoon ko xaalisam ki war a xëy liggéey mënul liggéey ñu gaasi ko ay lacrymogène wala ki nga xam ne dafa tijji balaasam di jaay manifestation yi ñëw ñu yàqaalaale ko moom alalam nga xam ne moom yoonam nekku ci ki war a xëy liggéey moom liggéeyul ndax manifestation dafa am tey ki nga xamante ni moom yoonam nekku ci moom yàqaalaale alalam mbokk yi loolu mu tegu fan yow nga ne réew mi moo la ñor ba pare yow jàmmi réew mi intéressé wu la mbokk yi nan bàyyi naxante bi te jariñoo suñu xel yi am na yoo xamante ni koo ci bëgg woo yow yaay am fulla ju toll ni lànk am fulla askanu Sénégal dafa jot ñu yeewu gis nga maanaam fi ni falee ak fi ni follee du tay du suba 2024 ci lañ xam ban président moo nar a jiitewaat li nga xamante ni moo di Sénégal waaye du tay du suba lii nii coow ñaar nit ñu ko séq la ñoom ñaar ñu ko séq ñoom nañ xëy def leen war def waaye buñ la wooloo faaw ñëpp ñëw gunge ma wala man bu ñëpp ñëwul du ma dem loolu kenn xamul tàppet la kenn xamul lan lay nuróol ñii dañoo la ci sëb nit Ousmane Sonko ak ñi mu àndal parce que kii avocat bi di maître Clédor Sène mënuñu koo gis nii mu naan kii da nga ne kii ni dafa toog ci chaise roulante dara bëlu ko ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko yow pëli takk deri ñëw na ñu ne génn ñu dugal ci oto bi yóbbu la ndax lu gën a gaaw pour li nga xam ne mooy indi jàmm yow nga lànk doo ko def buñ la xëccee génn la ngay dem maa jaay doole fukkati loolu tegul fenn comédien bu métti lan nekk Ousmane Sonko ak ñi mu àndal def nga ne maître Ciré Clédor li nii avocat Ousmane Sonko bi jàpp lii dara am na fi moom ban koy tekki chaise roulante bi mu naan dafa dara daf koo dal Ousmane Sonko ñu wane ko nii gis nañ comme ngeen imaginer mu jaaxaan ni këri moom dafa feebar wala diggante bi jàppante yi ñu dañ koo gaañ affaire yooyu noonu ba tax ñu renvoyé procès bi nan bàyyi caaxaan yi Sénégalais gis nga ñun ñoo war a am suñ fulla yow buñ la woowee bu fekkente ne Sénégal moo la ñor rek yow luy indi jàmm ci réew mi loolu nga war a def loi moom c'est la loi donte nag yow ñii nga xamante ne ñoom ñoo fi jiite jàpp nga ne ni doxale du yoon nan xaar 2024 bu ñëwee ñu xool ñun Sénégalais yi kan moo doy ñu fal ko waaye mënoo gaawantoo gaan ba 2024 di suba wala muy tay il faut ñu jariñoo suñu xel yi ñun Sénégalais yi il faut ñu jariñoo seen xel yi te bàyyi am na yoo xamante ni ay caaxaan kese la ak dina xaate nanu yeewu jariñoo suñu xel yi ñii politiciens ñoom ñëpp a yam xoolal Mimi Touré fii la nekk APR di jàkkaarloo ak Ousmane Sonko amul lu mu ko yekkul ci jamonoy campagne bi mu ne doo campagne Ousmane Sonko amul lu mu yekkul Mimi Touré amul lu mu yekkul Ousmane Sonko bërki dem mun mujje sigamati ñi nga xam ne amoon na parcelle Mimi Touré ak Ousmane Sonko ngeen gis ñu joxante loxo alors que ñoom ñaar dem nañ ba bokk suñu féete am nañ jàmm léegi nag ñoom xeex bi ñu doon xeex li ñu doon mën si jamonoy campagne bi loolu lan la mën nañoo xaar ëllëg Ousmane Sonko nekk président de la République fal Mimi Touré nii poste ñii seen intérêt bopp donc politiciens yi seen intérêt kese moo tax amul ku la ci jaral maanaam bañ a xëy liggéey wala yow ngay yàq sa alal ndax ñoom parce que ñoom jëriñu ko xoolal dàmbooj lakk na moo seen i tàng nga daw dugg si jumaa ji pour lan lakk na moo seen i xale yi koy nooyi nii da nga leen a gën ba pare ku ci toog ci télé yi nag moom nga ne xoolal kii moom moo dàq wax kii moo dàq jëf ñëpp nekk moom waxi kese wax dong la ñuy def ñoom ñëpp yam wax dong la ñuy def dafa ni yàq ngeen yàq nii fi mu ne nii tey ñu xëy taal kaas ba fii rond-point kaas ba ñu dem chacasé seng yi nga xam ne moo doon BRT bi ak yeneen ay Auchan yi nga dégg ñu taal ay 13 bis 12 bis Dakar dem dikk yàq liggéeyu Sénégalais yu bëree bëri ca renvoyé nañ procès bi maanaam tey maanaam journée tey bi lan la Sénégal gagné au contraire Sénégal dafa perte ndax ñu war a liggéeyiwul
ñu yàq seen alal bëri na ca affaire yi amul lu mu jariñ léegi kon maam résistance bi ngay woote lii ban njariñ la am lii amul njariñ yow de ñi maanaam mënoo woote résistance ba mu ne la Ousmane Sonko doo wujji yaa xam dañ lay dugal seen oto yi waa bip jël la toj sa vitrine oto loolu def nañ ko fi ñaari yoon ñoom boo lànkee ñoom seen droit may na leen ñoom ñu ñëw jëlale sa oto dugal la seen oto yóbbu la ci boobaa da ngay toog dong te tey jii presse bi nga xam ne ñoo lay topp image yi ñëpp dañ koy gis loolu yow mënuñu koo ñaaw ba procès amee xanaa procès ba ñaaw wala ñu bañ a convoqué Ousmane Sonko waaye bu ne Ousmane Sonko convoqué nañ la le 16 da nga janoo ak Mame Mbaye Niang même boo lànkee ni doo dem ñoom dañ lay jël si parce que ñoom bu ma nee fi nga bëgg a jaar ñoom fi nga ne fii laay jaar ñoom bu ñu xalaatee ni foofu mënoo faa jaar wala jàpp na ni boo fa jaaree ñoom parce que ñoom dara mënul xew ñoom ban mucc ci moo tax ñoom bu ñu xoolee ni carrément Ousmane Sonko nga jaar fii ñoom du nekk li nga xam ne mooy li gën ñoom dañ lay génn dugal seen oto yóbbu la far la force bu ñu demee nag ñoom ba nga àgg ba nga xam ne renvoyé nañ procès bi ñoom moom dara defeetu leen ñoom lu dul ñoom Ousmane Sonko sécurisé la ba nga àgg si kër góor gi parce que mboolem li mu bëri yow Ousmane Sonko bu la téye yow kese amaana coow mën naa bañ a jib buñ la jëlee yóbbu la sa cité kër góor gi si jàmm ndax ñoom duñ la jël dugal seen oto di leen xoxotal ci biir oto bi ñoom dañ lay jëlee sa biir oto dugal la seen oto yóbbu la ba sa kër ñu wàcce la si jàmm ak salaam mbokk yi jàmm il faut nga woote ko ba pare nekk ci waaye yow mënoon yow Sénégal moo la ñor ca la woote jàmm doo ko def te ñi ciy yàqule mooy Sénégal lam daay amul kuñ ciy fay ñi ciy yàqule nii amul kuñ ciy fay amul kenn koy gàddu responsabilité bi kan yi ñi ci yàqule maa leen di fay du état du opposition amul ci kenn ci ñoom kon nag ñun Sénégal lam daay nga xam ne ñun ñuy génn ci mbedd mi ñun Sénégal yi nga xam ne ñooy xëy di taaba di wut lu nu am jot nañu yeewu xam ni politiciens yi amul ku si jar nga yàq sa liggéey war a xëy liggéey defoo ko nga topp leen ñoom alors que ñoom seen intérêt bopp dañu wuji seen i doom ñu leen dugal seen i oto di leen yóbbu ñuy jàng ji yow Sénégal lam daal bi ngay xëy di ut loo am ñu di la ko xañ di la jariñoo loolu ñàkk fayda weesuwul loolu ku ci war a xëy liggéey xëyal liggéey politiciens yi du Ousmane Sonko du Macky Sall amul ku ko jar ci ñoom ñëpp ku ci toog sa intérêt kese sa intérêt boo toogee si réew mi say doom yaa ngi yóbbu bitim réew ñuy jàngi nga toog maanaam di sa njaboot ñor la ngay toppatoo say doom sénégalais yi moom nga bàyyi leen si mbedd mi lacrymogène ñoom ñoo koy mooy gendarmerie ñoom la ñuy jàpp ñoom la ñuy tëj xam nga seen i mbokk ñooy yóbbu añ ñooy dem di leen seeti ci prison yi yow nga toog ci donkaase gi loolu jot na sénégalais yi yëpp yow xam ni politiciens yi ay naxaatekat lan amul ku ci nooy lacrymogène si ñoom ndax kuñ ci laal dong jàppante dong ngeen gis Ousmane Sonko ni dañ koy évacuer hôpital Arafat ay gaañu ngeen gis Clédor Sène dàmbooj daw dugg si jumaa ji ñii li booy nooy génn wàll ba nooy wuñ ko ba pare bëgg na fii duñu fontoo nan jariñoo suñu xel yi